maaleykum gars yi salaamaaleykum gars yi lenn de xamal naa leen ko àdduna ba àdduna nu jeex li ci dàq mooy bëgg Ousmane Sonko boo ko bëggee sa yëf day dox Sonko boo ko bëggee da ngay nekk ci jàmm Sonko boo ko bëggee nit ñi dañ lay bëgg Sonko boo ko bëggee doo toog di am ay difficulté Sonko boo ko bëggee say xalaat day positif Sonko boo ko bëggee doo toog di tiit Sonko boo ko bëggee doo ref Sonko boo ko bëggee kenn mënu laa xoqatal leen daal la leen di conseil mooy ñëw leen bëgg Ousmane Sonko ñëw leen ñu bëgg Ousmane Sonko barki alxuraanul karim Ousmane Sonko wàlliyu la billaahi wallaahi wa taalaahi maa ngi doog a xam di doog a firndeer cofeeluk Ousmane Sonko nga am ko ci moom rek maanaam nga bëgg Ousmane Sonko rek li muy jariñ mi ngi mel ne nga bëgg yonent bi bëgg Ousmane mi ngi mel ne nga jël Seydina Mouhamed ubbi sa xol dugal ko ci bëgg Sonko neex ñëw leen ñu bëgg Ousmane Sonko gars yi bàyyi leen ñëpp ngeen ñëw ñu topp Sonko bëgg Sonko ñëw leen ñu bëgg Sonko 2029 niveau